bisimilah barke borom Touba yow murit bi bëgg xam taarixum Mbàkke Kajoor toppal liggéey bi di ab ziar bu am solo jëm ci barab boobu nga xam ne fa la Cheikh Ibrahima Fall jébbaloo woon ci Serigne Touba te Serigne Babacar Mbow liggéey fa liggéey bu am solo ñu ubbee ko ak turu yàlla wi. La ilaha illallah noonee nag lañ yegsee ci fii nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor daal di jublu nag ci li nga xam ne mooy ziar bi kër sëñ Cheikh Ndigal Fall gi moo nekk noonu waaye fii ngeen di seen mooy Ngirís Bamba fii Cheikh Ibrahima Fall jébbaloo woon ci sëñ Touba sëñ Maamun ubbil ñu bunt yi dalal ñu barab bee nekk noonu ngeen di seen fee la Cheikh Ibrahima Fall jébbaloo ci sëñ Touba sëñ Maamun nee na sëñ Saliou daana yónneelu ñu koy tibbal fii ay saaku suuf mu ko daan joxe barkeelu kon ñu ànd teewlu li nga xam ne mooy liggéey bi ak leeral yi nga xam ne mu ngi ci pàkk bu tedd bi ak sëñ Maamun. boobu nee na melokaan bi mu meloon jàppoon nañ ne kii ko àndutoon am xelam ba pare lañ ko gisoon muy def si dëgg yi di raam loolu xam amul si yoon bi sax taxaw ko jàpp na kon kii xëy na ku àndut ak xelam nee na bu doom boobu maa ngi gis Jibril ma may jàngal def ma toog na fii nee na si kaw suuf boobu Jibril njëkk a wàcc bu koy xool Jibril ñëw ba aussi jox ñaari loxo su jóot mu def dina kon kii say kii moom ñu si yóotal ñu ndax boobu loolu am bu fekkee suñ tubaab suñ laaj ko luy saytaan man de ku ma àggale ci yàlla rek laay wax boobu sax sëñ bi natt na loolu de man bu ma ko gisoon sax damay dem Cheikh Ibrahima ne ko amul ful la xam xool ne ko maa topp tànk yàlla na wax ñu naqaree bi maa topp tànk yàlla ba egsi fii boo ma wonee fi mu génne dem ma bàyyi la ndax yàlla am na ñor ne sëñ tubaab xam ne kii kan borom parce que te Cheikh Ibrahima ne ko man de ka may wër waaye tilim bu sooboo ci moom day set ci ko sama pas-pas tamit may na ma bu ma fekkee sax bu faatu asamaan soo ko daa tiim wala suuf sam daa toog sama pas-pas dinaa ko liggéeyal ba nañ diggante woon ngir dimbali jaam yi fële suñ tuwaa nag moom xaw ko def àll boobu li ngay wax ne man pas-pas boobu la amoon si rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dama ne bu mu ko fi fekkul bi diw yi koy tiim sax dina tax sama pas-pas dina ma may la ma diggante ak suñu borom xam ne loolu dafa nekk si ñeenteelu fan ci weeru koor loolu tamit dafa am kii boo xam ne murid yu bëri duñ ko teewal gisee sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall ñeenteelu fan ci weeru koor léegi nag ñaar fukki fan ci weeru koor ci la jébbul ci sëñ Tuubaa mooy Sénégal bi ñaar fukki fan ci weeru koor rek moom la ñëpp di màgg waaye ñeenteelu fan ci weeru koor moo tax sëñ Sidi Motaar bi mu nekk dafa joxoon ndigal ba sëñ Cheikh ndigal fi mu nekk nii chaque ñeenteelu fan ci weeru koor day jóge Tuubaa am waroon même ñëw fii wàcc bi ay kaamil tudd tur yàlla ay midi mu soog a delluwaat si loolu weeru ak sax nga xamante ni lépp fii la xewee waaw kéemaan la suñ tubaab fu nekk nii dañuy wax ne yoonu murid fu nekk nii boo ko doon mu dal kadaan extrait de naissance bi fii la màggal yi yëpp fii la lii ko waral moo tax bi ñuy jëmbale caabi biñ ko jëlee sëñ am di moo sëñ am di xaj foo am solo suñ ci xam moom ko barab boobu ni ngeen ko fonk ko barab boobu de moom barab bii sama maam tëdd benn parce que mu ne da ngeen xam ne sax barab boobu moo gën a faw ko barab bii sama maam tëdd ndax bii bu amutoon bële du am ñun ñu ñëw daal di koy ne sama maam
tase wutoo nag ki dimbali jaam mu ne daa war maa tudd sax ki dimbali jaam mu ne kon beeru am mooy li misaal bi wax tey du bëgg mu nekk sëriñ bi dem ay bërëb ba kenn du mas baati questo posto è il posto che Moshe Radical ha visto si ritrovava nella prima volta. Qui si chiama Ligis Bamba. Ligis vuol dire un albero. Qui avevo un albero che si trovava sempre su questo posto. Quando Moshe Radical ha sentito nel suo cuore perché ha detto che Dio l'ha detto che deve cercare se ritrovare per poter lavorare forti per poter avere quello che cercava direttamente su Dio, perché ha cercato una cosa da tanto tempo, poi quando è arrivato Dio gli ha detto questa cosa lo do solo una volta nel momento, quindi questa volta l'ho dato sempre, quindi deve andare a cercarla, poter lavorare per poter avere qualcosa su questa cosa che è rotta, quindi è andato nel posto differente cercare se lo trova. Però quando è arrivato qua, visto Srintuva, il primo volta era 4 giorni, un mese di Ramadan. Quando l'ho visto ha parlato con lui, poi il giorno 20 di Ramadan Srintuva ha accettato di poter andare insieme con lui per andare avanti nel lavoro che ha iniziato. Quindi qui è il posto che le strade di muridismo è cominciato, perché quando non c'era a fare questo Srintuva ha cominciato a fare i suoi lavori. Per questo che qui c'era questo Sì, poi prima c'era questa, poi hanno conservato. sì, hanno conservato. Quindi la strada del muridismo si inizia. Se ero una persona la carta d'identità è qui. 2014 la ñëw sañ si tàmbalee parce que daara yi yëpp àll la novembre 2014 la ñëw nekk di waajal léegi nag en janvier nag si lañ doon ko def pose première pierre suñ si moom laa suñ si dem ñun ñëpp teewee ko ñu def pose première pierre doo ko tàmbalee liggéey waaye Kajoor daal dafa nekkoon foo xamante ni daanaka dafa xawoon a ginnaawe waaye sëñ bee ko bëggoon nag denc la woon bëri suñu soit da daa suñ si moom kilifa yu bëri amoon nañu yéene liggéey barab bi waaye saa wax suñ si moo tax moom mu ne ko kooku ngeen xam ne liggéey boobu am na borom waaye yow nee leen sëñ bi dégg na leen muy dox di topp ak si sëñ Babacar boobu moom sax daf bi ñu déggee sëñ Babacar dafa laaj ban mbàkk ngeen ko tere ab seex mu ne du paale ñu dafa seexal mu ñëw ne ko nag nga xam ne nii fàggu yow sëñ Tuubaa na góor yàlla yu bëri fii amoon na ñeneen am na benn doomu leeru maam Cheikh Fall ñëw sox Moustapha moom fi mu nekk nii si wetu kàddu gi defoon na fi ñaari fondation néeg su da ko bëggoon def néeg moom dafa amoon yéene liggéey gi waaye dégg naa bi koy sëñ saa yëpp sëñ bi ne dana ko wax foofu wax dëgg li baax na waaye dafa am borom waaye nga xamante ni moom jamono yi koy bëgg a waajal si la dogal bi ñëw ba ñun bi ñëwee di def fondation bi sëñ Ba ko dana ñëw maanaam fondation yooyu yëpp lañ ko génne ñëw dugal ko si dee barab barkeel ko dugal ko si biir fii yëpp balaa ñu ko kii waaw nga xam ne soxna Awa Gaye mooy xalifaam keroog bi ko waxee war ko yéegal ba pare suñ baaw si dafa nekkoon boo xamante ni mun toog foofu loolu parce que ni nga daa dégg turam dañoo demoon ba koo tax da nga gis ne ñëw nuyu ko ne ko suñ baabu kat laay laaj mu ne la maa ngi nga ne ko déedéet suñ baabu kat ki def nii te foo fekk yére ñu seen mun der gi du tegee ay njañam xam ne maanaam modèle sëriñ prototype sëriñ bi mu amoon mu amatul moom lañ amatul barab bi da ngay gis ndeysaan ku ñëw biti àdduna yi di wut si dara am kër fële biir Angleterre waaye nee na bi mu ñëwee fii ba tibb nee na mu dem am terrain buñ ko doon wax nee na mu ñëw def ko fa mais fi mu nekk yéeg laa ko ba ci kaw keroog dañoo wax mu ne moom suuf si dinaa si yóbbuwaat kon mu ngi noonu nekk barabu ziar dëgg waaye nekk barabu barke comme noonu ko sëñ Matar waxee nga xam ne képp koo xam ne am na loo bëgg wala am na loo bëgg a yaatal boo tibbee ci suuf si
boo ko sottee ca barab boobu mën nga cee am lu kawe sa njortu ndax fii la sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall daje woon kon suuf si suufu barke la. noonu lañ jege see nag gannaaw yoruñ woon ay mbuus mujjee jël suuf si def ko suñ poos yi gannaaw noonu nag lañu leeral Serigne Saliou jëfandikoo yi nga xam ne mën na kaa jëfandikoo ci maanaam sotti ko ci barab bu bëgg mu yaatu ak def ci ndox naan ko barkeelu ci ngir ñaari jëmm ya nga xam ne ñoo daje woon fii. kon nag noonu leen génnee daal di wéyle ñëw ci li nga xam ne mooy exposition bi nga xam dañ kaa bind ci italien anglais ak français. waaye sëñ Mamoune nee nañu gannaaw bi ab chinois ñëw na fi ne dina ko bind ci chinois ngir ñu dolli ko ci liggéey bi ngir képp ku fi ñëwati di topp wala ngay gis gëstu mbirum Maam Cheikh Ibrahima Fall boo ñëwee fii ak langue boo mën a dégg ñu ngi fi gis loo xam ne ci Cheikh Ibrahima lay tàmbalee ak sëñ Tuubaa te ci moom lay yem. kon ñu àndandoo ba tey topp liggéey bi nga xam moom lañ fi jëlee. Welcome. du ñàkk Welcome am na ñu ci faatu. am na ñoo xam ne danoo mar naan ba faatu te gisuñ luñ naan. am ñoo xam danoo mar naan di dox ba gis luñ naan di naan ba faatu. Xelkom jada nga wax de xam nga Xelkom am ñu ci faatu am ñu ci réere waaye imaginer Touba nag. gorub Touba. Seex Mandumbe Xabaan dane jamono toll na foo xam ne bi Seex Ibra di gor Touba doo dégg lu du sémmiñam yi di daal ci àll bi ak turu yàlla bi nee ni sémmiñ bi rek ngay dégg ak turu yàlla bi ndax boobu àllub Touba dara mënu faa dara kenn ñëmu faa kii te mu koy gor ci loxol boppam ngir yeesal ko sëriñ bi nga xam ne foofu mu nekk moom mooy bant boobu ne ci barab nga xam Sëriñ Tuubaa ne fa la njëkk julli daa dina ko Ibra Fall barab bi neex naa jaamoo yàlla sax naa ko mu samp fa bant daan ne ëllëg bu dogal bi ñëwee fii moo tax mu ne diggante moom fi mu ne ak fi Sëriñ Tuubaa ne nee na ku yàlla na ma fay yiw ëllëg yomal xiyaam diggante boobu lañ la koy fay mooy diggante jumaa ji fi ñu def sëriñ ak barabu Maam Cheikh nga xam ne moom ca booba coono yam doon jànkonteel ngir kii ko waaye nee na sëñ Mandumbe Xabaan ba mu ko fekkee muy gor nee na daa tudd yàlla ci kaw muy gor rek mu yëkkati xasida muy gor rek waaye ba mu tuddee sëñ Bamba daa sànni jaasi sémmiñ bi naan mbaaru garab yee tudd sama sëriñ bu baax ba xalaas xanaa damaa jot mu ne ko Ibra Fall man la mu ne koo kan la mu ne ko man la Mandumbe mu ne ko lu wut fii mu ne ko dama laa yërëm ngir coono bi mu ne ko xanaa xamoo ne kuy liggéeyal yàlla doo xiif doo mar mais ci leer yàlla ngay naan ci ngay lekk te boobu da kaa indi doon ci rek ndox bëgg mu noppal mu ne kuy liggéeyal yàlla doo xiif te doo mar loolu tax mooy liggéey Sëñ Tuubaa sëriñ bi képp ngay yëg boo xoolee fii ni ñu def nii xam nga du jëf joo xam ne da nga koy takk tey comme li mu wax ne ki ko def boo ko fekkoon mu toog mënoo koo xàmmeeg taalibe bi mu yor day xeebu loolu ci gis loolu waa si gis moom nag mooy melokaanu murit mooy am lu ne gàññi te du kenn du ko xam ci yow def lu la ñëpp di yéemee te doo yéemu ndax Cheikh Ibrahima dana woon ak taalibe bu ko nit amee ba yëg ko nga xam ne bisu keroog la ko ñàkk te yoon wi moom ak taalibe rek benn sëriñ fi am muy Sëñ Tuubaa benn taalibe fi am muy Cheikh Ibrahima kon nag ku ñëw rek ci moom ngay roy doon na wax naan maanaam yoon la jub naa kocc yaanaa ngaay ku soobu yëggu da ngaa doxul waaye ku réer da ngaa jàdd kon lépp Cheikh Ibrahima kon boo gisee fii barab bi niñ ko def nii nga xam ne man moom dama waxuma ndegam ñi fi dëkk ñooy yéemu asamaan ñun ñi nga xam ne ñoom ñu liggéeyal yàlla ci wàllum écriture nga xam ne li nga xam ne mooy philosophie Baye Fall ak doxinu yoonu murit waaw fi mu ne nii man ku ma xam ngay gëstu ci mbirum sëriñ bi sax dama lay wax bindal demal sëñ Babacar après gisoo même ba si nasaraan yi sax su nekk lim bind si livre ëpp na plus de 8 livres yoo xamante ni yëpp en français la ko bind te am na yu ñu si traduire en italien dinaa fexe moom boobu am ñu ma ko booleel comme ça mu mën a parce que bu dee si Sëñ Tuubaa la lumière de l'éternel au Khadim Rasoul la voix Baye Fall si bind na si le verbe dans le divin bind na si yonent bi bind na si même soxna yi rôle soxna si l'islam ban rôle la war a am ak rôle soxna yi nga xam dañoo jaayante woon ngir yàlla te yàlla tax ak mettit yi lañ leen doon teg ngir l'islam
si ñoom Xadija la tàmbalee yonent yi soxna yonent yi dañ doon enduré ba lislaam di xam nga souvent Sénégal bu ñuy nettali maanaam góor ñi nga xam dañoo dund lu métti si lislaam la ñuy wax ñoom Bilaal nañ leen daan waaye soxna yee gënoon a métti le waaye kenn du ko wax dafa métti ba pare gis nga amoon lislaam bu njëkk soxna amutoon maanaam cër ku juróon sax naari ku juróon muy soxna da ngay rey jàpp ne li gàcce la loolu lépp du ko indiwaat ba pare ku nekk mu joxe rôle bi soxna def si lislaam jóge si biir lislaam ñëw ba si murit gi ba si soxna Maam Jaara ba si soxna yi yëpp ku nekk tamit mu indi rôle bi nga yore am na day loolu dafa taw feexe dafa taw ba pare comme des fois bu ñu daa dem dans les universités muy def ay conférences universitaires yi amuñu woon chance su sëriñ boo xamante ni maanaam si ñoom li ñu jànge fa lay waxee ak ñoom am chance boobu aussi tamit permettre na ko ba jeunes yi muy nasaraan wala bu dee nasaraan nga kii di nga mën a jël ak yenn waxtaankat yu bëri si bëri olof lañ daa waaw la ñuy wax te maanaam sëñ bi boo ko waxtaanee olof maanaam mën naa am olof yi lay jëriñ waaw waaye nag tey boo ko dugalee tubaab ba bu ko gëstu sëñ moom boo ko gëstoo rek booy gëstu di ñëw gëstu lay sëriñ bu dul sëñ Tuubaa ko wala mbaa ji moo di biir muy di waaye sëriñ Bàmba moom baateen ba zaahir sa yàqu waaw day koo xam ne ni nga koy xamee ci zaahir mooy ñun ñi ne bitim réew ni ngay gisee gars yi di la gis nga sol yenn laxasaay wala événement jot nga luye saal fay ci ay millions ngir dundal benn bis loolu da leen di yéem waaye suñ gëstoo li tax ñiy def lii buñ demee ba gëstu ka tax ñiy def lii rek dootu leen yéemati dañuy xam ne ñii liñ ne war nañ cee ne ndax sëñ Tuubaa moom day koo xam ne suñ borom kese ko xam waaw ñëwee daara daa ñëw daan ne duñ xewloo ko daan xanaa dañuy fay waaw parce que fii kenn du dara bàyyi baa di jógee loolu nag dañ ko defaat dëgg la moom xamul lii xam nga ñoom nin seen culture ak suñu culture ak ñoom ñu leen moom da ko jàpp bu ñëwee gaa joxe addee day joxe addee damay joxe waaw amal ci yeneen yëg-yëg yoo xamante ne mosu koo dund noonu la sëñ bi comme nar a dimbali moom da lay boole gars yi ndax xam nga yaa ngi koy wax léegi ci biir fi mu nekk nii mi nasaraan bi egsi fii am na muritu fi egsi waaw ndimbal sa borom ndimbal la am de dañuy nax de tawfeex dëgg sto spiegando qui perché Serigne Babacar Mbow ha scritto tanti libri sul Cheikh Ahmadou Bamba, sul Baye Fall, anche sulle donne che erano insieme con i profeti quando l'Islam è iniziato, perché ci sono le donne che hanno sofferto tanto prima che l'Islam è grande, perché prima quando una donna è nata li mettono nella terra, perché dicono non serve niente, e perché è una donna. Però quando Muhammad è venuto ha dato il loro valore, ha detto che nessuno non dovete farci male, quindi sì, perché tanti dicono l'Islam è una religione che tratta male le donne, esatto. Che loro non sanno che è l'Islam che ha dato il valore delle donne. Adesso ti do un esempio, vai nell'Europa, America, vedi nei supermercati grandi, nei ristoranti, sono le donne che sono lì, mettono i vestiti bassi, fanno vedere il loro corpo per venire il cliente. Per loro questa è libertà. Libertà, quindi stai spiegando questo, perché se noi parliamo all'OFO su Ahmadou Bamba sempre, altri non capiscono, perché ha detto l'altro giorno c'è una cinese che è venuto qui, quando ha visto tutto ha detto che lui pure vuole fare scritture in cinese, perché se tu uno che leggi sa, uno che non leggi moo ñu dal ci kër gi rek di nga ñëw den saa ñu bëri ñoo xam olof duñ ko kii waaye tey boo leen sóoboo di nga am kersa ndax mën nañ laa taril yow mi loo xam ne sax da lay la yëkkatee xasida waaw am nañu àgg xool kër Cheikh Ibrahima
noonu nag lañ génnee jëm ci li nga xam ne mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babou Mouridina muy résidence bi ñu daal di tàbbi ci biir sëñ Mamour leeral ñu ndax fii ngeen di gis nii fii mooy dalluwaay bi nga xam ne bépp kilifa boo xam ne ñëw na fi defal nañ la foo xam ne fa nga war a dalloo defal la salle bu mag boo xam ne fa ngay recevoir ñi nga xam ne ñooy gan ñi dafa waañ woo xam ne tamit bernde yi ñuy waajal ci biir kër gi dañ ko mën a waajal foofu waaye def tamit foo xam ne fa la ñuy fóotee yére yi nga xam ne képp ku fa ñëw amul lenn loo xam ne di nga ko yittewoo ndax néeg yi ñu fa def boo fa nekkee ba dem ya nga doon jëfandikoo yëpp dañ koy jël dugal ko ci machine à laver yooyu fóot ko ba mu set ci nga xam ne loolu dina noppal soxna yi nga xam ne ñoo fa nekk kon nag salle bi moo nekk nii ñu bàyyi rek sëñ Mamour mu gën ñoo leeral barab bi ni mu bindoo ak niñ ko liggéeyee te lépp doon loo xam ne lu yéeme la. Kër Cheikh Ibra gi bi premier ndigalu suñ Cheikh Jëmm bi muy jébbalu suñ Sidi Moxtaar mooy ndigalu Mbàkke Kajoor gi ci la ko jox dama bëgg Mbàkke Kajoor ngeen yeesal ko dundal ko suñ Cheikh Jëmm bi mu jëmee la woolu suñ Babacar nag ne ko ndigal li yow laa koy joxe yaa ko teg sa loxo ñoo nga xamante ni ñu bëri sax début bi tàmbale woon jàppoon nañ ci seen xel mu gàtt yenn kilifa yi jàpp ne lii day di si sëñ Babacar ndax dañ daa xam ne mbooloo mi yoru ko yorut alal ji koy def te ay sëñ bi moom si pas-pas la daa dox fii ñun bi ñu defee yëpp moom moo ko def si plan nag moom moo dessiné plan jox ko architecte yi ñu soog a ne ko nii lañ koy kii boo xoolee Sénégal yi ni ñuy tabaxee fii dafa xaw a wuute te architecte yi ñun bi ñuy kii ñi ngi ne ko woon 1,3 milliard lañ war a liggéey lii te sëñ bi nee na bi ñu ñëw boobu million bu mat yoru ko waaye ànd seeg xel mu dal moom ñun sax daan njaboot sëñ bi waaye da si àndoon na xel mu dal mu ne lu sëñ Tuubaa bëgg rek day am moo tax mu da si amoon xel mu dal lool fi mu nekk nag da koo def fi mu nekk kër gi am na magasin bu mag nañ fa dem am na waañ bu mag mbaaru ziar bi am na keesu soxna am na keesu sëñ bi bu mag bi nekk nii ci ginnaaw am na kees boo xam njabootuk sëñ bi la am na keesu gan ak keesu gardiennage ak kii yore wàllum fleur yeeg yooyu am na aussi laverie pressing boo xamante ni machine à laver yëpp fa la nekk pour tey fóot yeeg yooyu nga xam ne doo woo kenn muy fóot am ay toilette publique no yëpp dañ ko mën ngeen a egsi nii noonu nag lañ jàllee ci keesug sëñ bi waaye lii ku ne la ki ko def génnul réew mi ku ne la sëriñu Baay Faal la def lii nga ne déedéet ngir yéemu gum yéemu macha allah kon sëñ Mamour ba tey ci leeral yi. léegi fi mu nekk nii fii mooy keesu sëñ bi moom dafa am ñaari néeg yoo xamante ni ay bëkk néeg la am véranda salle bu mag am antichambre soog am néegu sëñ bi salle de bain bi ñëw ci ginnaaw léegi sëñ bi dañu daa suñu kilifa dañ leen a war a sakkanal fii fondation yi dafa kawe 1 mètre la fi mu nekk normalement li ñu waroon def mooy escalier mu wàcc ñëwaat fii escalier fekk mbooloo mépp ngi fii di xaar sëñ bi mu ne nag loolu day metti ndax xalifa yi lu si ëpp ay mag la ñuy doon tey suñ Muntaxa tey bu fi ñëwoon wóor koo dugal fi muy wàcc ñëwaat déeg dafa metti mu ne suñuy kilifa rek dañ leen a war a sakkanal ba tax dañ koy def pont nekk dèjà fi njëkk a tàmbalee mooy buntu centralu sëriñ bi moom dañ koy def pont boo xamante ni oto bi si boppam day ñëw ba si néegu sëñ bi waaw sëñ bi du wàcc escalier day ñëw ba si néegu sëñ bi taxaw sëñ bi dugg sëñ bi bu ñëwee tamit bu fekkee mbooloo maa ngi nii day ñëw si pont bi directement ñëw bu pare delluwaat léegi fii aussi par sécurité te sëñ bi bu fi nekkee bu xasee photo wala ñun ñuy bëgg a jaar lii yoon la fu nekk pont bi day jóg bu jógee moom day tëju léegi fii am sécurité carrément léegi lii day nekk yoon man mi nekk fii des fois bu may liggéey wala may déplacer ay bagages damay yëkkati pont bi mu nekk passerelle yoon muy nekk yoon nga xam dina am sécurité fii am sécurité fee ma nga waaw ba pare yow di nga mën a jaar di nga mën a jaar pont yi géej yi ni ñu koy def léegi bato yi di jaar lay ubbi noonu lañ léegi fii moom mooy keesu soxna yi nekk ni moom soxna bu fi ñëw kër sëñ Tuubaa ñoom fii lañ lay dalal ci kees yi kees bu nekk aussi tamit armoire rek la lekk climatisation yëpp moom bu nekk dafa ànd ak salle de bain tamit waaw noonu lañ ko defee questo qua per le donne quando una donna viene qua tipo nipote di Sëñ Tuubaa o se Ibrahima Fall o qualcuno
se uno dona rimane lì. Ci sono le stanze, sì, ogni stanza c'è climatizzazione, c'è bagno, c'è tutto dentro. Quindi quando entri dentro Ci sono dei piccoli appartamenti. sì, sono dei piccoli appartamenti perché tutto è programmato. nekk yi moom juróom benn néeg la appartement bi moom mooy njabootuk sëñ bi moom bu ñëwee fii la ñuy def fii gis nga juróom benn néeg la si néeg bu nekk dafa ànd ak climatisation ànd ak lalam ak salle de bain moom te moom saa su ñëwee rek gisoo màggal Mbàkke yu pa ñoom suñu saambar waa kër Sèvres yëpp fii lañ leen dalal ku nekk ñu jox la benn néeg muy lu taw fexe daal si yoon per sëñ bi da ko def de telle sorte que maanaam liñ naan vie en symbiose ni murit yi di dëkke ki daa dëkk fii kii dëkk par ngoon ngeen lal seen basang teg seen café diwaan ci sëñ bi xam ne fii da nga am benn espace boo xamante ni parce que mentaliste bi après day jóg tëj fii voilà nga xam ne yëpp da ngay am kër léegi bu boobaa boo defee par ngoon bu leen neexee génn basang bi teg diwaan ci sëñ bi teg seen café man de plan bi moo ma njëkk a yem. waaw kii bi xanaa ko tracé góor yàlla dëgg. sëñ Babacar la de moom de. ni mu ko placé ni mu ko kii tracé. kéemaan la ba pare mu aéré. am na du tàng. ngelaw li di ama tey fii boo ko tëjoon ne boo duggee rek mën naa kii. waaw day xam day tàng. noonu nag lañ wéyalee ziar bi ba tey waaye lii sëñ Touba képp ko am mbaa xam ngeen ni sëñ Touba képp moo am ay nit yoo xam ne dañ koy nangoo sonnal jël seen lépp def ko ci sëñ Touba ba buñ la wanee fi ñu dëkk wala nga gis seeni jëmm da nga naan du ñii ñoo def lii ndax sëñ Mamoun nee nañu sëñ Babacar Mbow mi boo ko mësaan a fekk mu toog doo ko xàmmeek taalibe yi ndax ak oyofam te xoolal liggéey bu rëy bi mu liggéey sëñ Touba liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall waaye liggéeyal ko bépp murit rawati bépp Baay Fall yal na yàlla doole yokk ay leeram waaye noonu la ñuy ñaanalee sëñ Matar Baay Fall nekk jàmbaar ku bëgg sëñ Touba Cheikh Ibra ak sëñ Babacar Mbow ñu denc ko fii ci Mbàkke Kajoor te mu nekkoon diwaanu Angleterre nekk suñu wëlëre waaye sëñ Ibrahima Mbuuj noonu la ñëwee ñu ànd ak moom liggéey bi kon ñu wéy ba tey ci ziar bi. waaw fi moom mooy waaj bi nga xamante ni moom waaw su ñu amee ay kilifa fii lañ leen di waajale su dee màggalu Mbàkke Kajoor tamit su nekk ni waa ngi sëriñ bi yëpp sëriñ si lañ ciy dalal ñoom fi moom moo nekk seen waañ moo nekk nag waañ bu yaatu boo xamante ni machine yëpp àndaal ak benn magasin boo xamante ni maanaam lii togg yëpp machine ak café yeeg yëpp fii la nekk suñ daa wax ne sax nañ fexe ba machine yi méngoog jamono boo def si kër Cheikh waaw fële nag mooy pressing bi nga xam ne machine à laver yi ñoom foofu la ne nga xam ne tey kilifa gu fi ñëw ba dem duñ sonal kenn si soxna muy fóot ak yooyu ñu jël rek dugal si machine yi mu fóot waaw mu ngoog waaw même fii espace bi aéré yi nga xamante ni mentaliste bi day jóg tëj fii après waaw nga day feex du tàng tey waañ lu mu amoon ay gaz ak yooyu du tàng ndax dafa feex waaw ubbeeku ngelaw li day dugg mais boo tëjoon nii rek day indi tàngoor suñ dafa bëggoon garab loolu moom comme kii dina fexe ba garab yi moom macha allah moom kay waaw sëñ Moussa Mbar dama ne bi fi ñëwee loolu la mu ne moom fii saa su fi ñëwee nee na xelam day dem si daara Cheikh Ibra ndax nee na bu ñëwee mbaar yi mu fii gis néegu ñax yiñ dëkk waaw nee na mu ne ñoom sëriñ si léegi boo duggee ay étage ngay gis nee na loolu nag du la fàttali waaw mais mu dem Mbàkke Kajoor saa su ñëwee moom da koy fàttali daaraay Cheikh Ibra ndax wet gee boo fa jaaree rek boo xoolee xam boobu tuuti dëgg la ak li xewoon ci yoon bi yàgg nga xam ne maanaam bindu daaree kër bi moom kër bi boo ci xasee jaar rek daanaka comme yu mel noonu boo tàbbee rek da lay fàttali alaaji keroog noonu la def xaw naa jàll du si am dexar yi parce que dafa ñëw xool dafa ñëw xool fii gis ne si lii de xam naa ne xaalis bëri dem na si ñu yóbbu ko kër sëñ bi mu dugg si néegu ñax bi keroog dafa mu ne kii li muy wax xam naa ne dëgg la ci moom ndax ku jël lii defal ko sëñ bi dëkk si néegu ñax mu ne kii li muy woote dëgg la te bu ko neexoon fa muy nekk dàq fii waaye ba muy wàcc si néegu ñax la wàcce nangul sax nga yëkkati ko ab ñaari rang yu birik
mooy am lépp jox ko yàlla. waaw dëgg la maa ngi lay wax da ngay gis ku ñëw nuyu sa surtout Mbacke sëñ Babacar laay laaj boobu ñu ngi si liggéey bi ak dar gi ne ko moom lay nuyu ne ko sëñ Babacar laay laaj mu ne ko maa ngi mu ne ko déedéet ki fi def lii sëñ Babacar bi def lii Bafaal bii nga wax mooy sëñ bi am si oyofal ci ni mu meloon waaw waaw mos naa fee ñëw kóolaas boo xam ne maa ngi ko fekkoon boobu fee am na jalo xeer bu fa nekk waaw dëgg la waaw dëgg la ndeysaan dëgg la déedéet yàggul même gisoo fii sax comme ndigal li ko sëñ Sidi Mokhtar joxoon mooy dundalaat ak yeesal mu ne nag dundalaat ak yeesal du tabax rek du def kër Cheikh Ibra gi ak barabu ziar bi waaye fi mu nekk tamit am na daara Mamour Anta Sali dinañ fa dem muy daara joo xam daara ju mag lay nekk tout tànk yi dañuy jàng alxuraan waaye nag nga gis ni mu wuteeg ñeneen ñi xale bi day jàng alxuraan waaye day defaale formation professionnelle juróomi at juróom-benni at yi muy mokkal alxuraan tari day fekk mu am diplôme soit électricité wala hydraulique wala BTS wala agroécologie si mbay meeg yooyu xam ne moom saa su ñibbee day insérer directement si société bi liggéey xam nga ñun fii li ñu xam mooy da ngay dem daara ba wàcc boo ñëwee da ngay mage tuuti daanaka ay jaay boutique ngay mën a def ak yenn liggéey doo ko mën kii nag da nga koy jàngalaale mu amaale xam-xam boobu bu demee fi mu nekk société tey bi gën a mag Sénégal mën naa dem déposer dem liggéey waaw moom noonu voilà moom noonu la gisee woon léegi au delà léegi au delà de léegi daara Mamour Anta Sali mu defaale ay tool mais am na benn tool boo xam Tawfekh la tudd fii tool boo xam expérimentation rek lañ fay def di jàngal gone yi nu ñuy bayee mbay nag mu am àndut ak tooke li ñuy wax agroécologie parce que mbay mi fii moom mosu bëggul comme ay tooke yu am ak tooke chimique yooyu ay engrais non moom naturel rek nekk ba mbayam jën miñ fay def ak yooyu yëpp amul dara loo xam lu ñuy def bu dee lu ñuy jox sax jur gi ñun ñoo koy defaral suñ bopp am na beneen tool boo xam 8 hectares la bu tudd guy mbind la ko tuddee waaw guy mbind fi mu nekk ni lu tollook ay téeméeri soxna ña nga fa te ku ñëw moom moo lay rëddal jox la suuf ñu formé la mu jox la jiw fayal la ndox na la loo bay jëlal moo tax fi mu nekk nii ñun biñ ñëwee ñoo fi am na dëkk yoo xamante ne nañu ay téeméeri at gentoon nañ ñu ngi ñëwaat fi mu nekk di sancaat di wër Mbàkke Kajoor sëñ bi nag ne lii mooy dundal sëñ Moussa loolu la woon sëñ Babacar ndeysaan mu ñëw ne ko yow léegi da ngeen a nangu sama màggalu maam bi ndax ay ganam mu ne ku teg saagam ne ngi gis Bàmba laa jëm waaye nag fi la lépp tàmbalee waaw comme que fi lañ tasee fi la lépp taxawee alaa kulli aalin moom fi lay tàmbalee te fi lay mujjee tamit waaw yow sëñ Baara am na benn magum bi ñuy teg pose première pierre 2015 dafa xaacu ne day jël micro bi nit ñi ne ko déet sëñ Babacar ne jox leen ko mu ne boobu suñ Sidi Mokhtar rek suñ maam jëmm ñëpp a ngi toog mu ne nii damaa jàpp ne seede laa ci parce que sëñ Baara mu mag dafa ànd ak maam ak baayam nee na sëñ bi ziyaare ba pare taxaw si kàddu gi nee na xool rek day fii dina xumu ni tàkk saanu Ndar nee na bi mu waxee sama maam rek sëñ bi ne ko sëñ bi yaa baax Mbàkke Kajoor di ñeenti kër àll bi nga naan day xumu ni tàkk saanu Ndar moom keroog bi mu ñëwee rek gis oto yeeg moom nee na xelam dem foofu mu xam ne alaa kulli aalen keroog suñu sàmbar wax na ko fii nee na bi ñëwee mu ne dafa mas a ziyaare si Abdourahmane bu Daaru Muxti nee na sëñ bi ne ko gi gis Bàmba di Mbàkke Kajoor kuy murit war nga fi am pàkk nga xam ne kon tôt ou tard yow lii par exemple kër Cheikh Ibra la moom mi ngi jaana moo ko jox ama fii xoolo fii kër Cheikh Ibra la noonu nag lañ wéyee ba tey nekk ci li nga xam ne mooy ziar bi waaye noonu lañ jógee dem fi nga xam ne mooy daara yi sëñ Mamour Anta Sali mooy fi ñuy jàngalee xale yi fekk fa soxna Aïssa Cissé nekk soxna sëñ Babacar Mbaw yàlla na fi yàgg te wér gis ngeen xale yi ñoo nekk noonu waaye jëmm ji ngeen di jàkkaar lool mooy soxna Julia nekk jàmbaar àndoon ak Serigne Babacar Mbaw ci liggéey bi sëñ Mamour dinañu gën a indi ak leeral ci njàmbaaram. moom sëñ bi rek nekk même fii biñ koy defar sax bi liggéey bi demee ba xaw a cati moom moo ñëw débloqué lu tolloog presque ay 15 millions ñoo indil ko sëñ bi addi ko lépp luy moçon lépp waa Julia ko lépp luy moçon carrelage bi lépp moom suñu borom si moom la ko jaar macha allah. mooy xam nga liggéey yoo xamante ni dañuy liggéeyal sëñ bi te waaye nag xam nga loolu la maam si waxoon rek liggéey suñu Bàmba bi bu ko wala fi nanguwul nit ñi saa bu ñu ko nanguwul non fi mu nekk leer na mujjug jamono suñu borom nasaraan si lay tàgg te loolu jamono ji fa lañ toll nekk liñ sañee def si liggéeyal sëñ Tuubaa am na nit ñoo xam xalaatuñ ko sax déedéet xalaatuñ ko sax te ñoom bu ñuy bëgg dañuy te nag dinaa la wax nag sëriñ bi duñ cof
sëriñ bi ci ñii la gën a aay nag. waaw loolu leer na. nag lañ wëyee kon ba tey daal di génn nekkaat ci li nga xam ne mooy ziar bi gis ngeen kër gi xale yi nekk fa ñu àndandoon naaj bi tàngoon na jër nag ñu ngi doon sens waaye sëriñ bi jar na ko maam Cheikh Ibrahima Fall jar na ko sëñ Saliou tamit naaj bi tàng na loolu waaye jaayante gi mu def ngir ñëw fii ci Mbacke Kajoor ziar si kon lii soññee la ci bépp murid war naa ñëw fii ziar si xool liggéey bu rëy bi ñu fi liggéeyal sëñ Tuubaa noonu lañ toogee nag def suñu jotaayu murid waaye kuy liggéeyal yàlla doo sonn ndax sun maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ci leeri yàlla ngay naan noonu lañ duggee nag ci li nga xam ne mooy tool yi projet bi nag nekk projet bu am solo ndax sëñ Matar bi ma leeralee ni ko sëñ Babacar Mbow taxawalee man damaa yéemu xoola yaay booy yi nekk fii ci tool yi di liggéey di daan seen doole fii di tool yi nga xam ne moo nekk fii si Mbacke Kajoor sëñ Babacar Mbow defoon ko fi ngir dundal dëkk bi waaye man su ma gisee ndeysaan yaay booy yi nii di liggéey nga xam ne bëri na si ñoo xam ne am nañ ay 50 ans xam nga 55 ans nga gis xale yi ndaw toog defuñ dara di jàmbat fuñ toll te nangu ñëw liggéey ñi yor seeni bopp di liggéey xam nga léegi sa avenir da ngay toog rek noonu di ko wax ba mu jeex te doo jéem dara te mboolem loo nekk di ko xeeb rek ni dañ ci suñ borom mu ngi siy suturaal nit te àdduna sutura rek a mat a ñaan dañ takku liggéey xam na ay ndaw lañ li maam Cheikh doon wax lu liggéey may rus naa kaa ñaan yàlla yor lépp waaye nag boo nekkee si liggéey lépp loo bëgg di nga ko mën a am. saa suñ utiliser boo naanee ba pare da nga jël sànni te boo sànnee da ngay taxal dëkk bi ba pare di nga yàq alam bi. pour ñu bañ a def loolu la ñun ñi nga xamante ni waa kër sëñ Babacar dañuy fexe boo di jël ay mbuus yoo xamante ni sëñ Ibrahima day am xew. ñu indi ay saako ne ko di nga am xew te xam nañ ne dinañ utiliser ay mbuus ku naan nañu dugalal si saako yi. léegi bu ko defee si saako yi ñun bu ñëwee ba jël ko dañu ànd ak tout tànk yi ñu def mbuus yi mu mel nii. léegi bu ñu jëlee mbuus yi fi mu nekk nii mbuusu ndox mi moom lañ def compost. ji si kaani mën nañ see ji mango mën nañ see ji citronnier muy limon. léegi buñ ko dajalee nag Ibrahima kat sa kër jëlee nañ fa téeméeri mbuus. yoo xam daa waroon a tilimal. waaw ndax mbuus yi baaxul day yàq. waaw léegi comme koy dajaleel nga ñu ko joxal nga ñu ko ñun ñu ñëw bu ñëwee. def si suñuy mango. te bu fekkoon mango lañ ci def muy téeméeri mango. bu amee benn weer wala ñaari weer. ñu àndaat ak xale yi ba egsi na ko sëñ Ibrahima kat mayoon nga ñu téeméeri mbuus yu naroon a taxal te taxalut. téeméeri mango ngi nii ñoo la ko may. waxal fi ñu la koy defal ñu jëmbatal la ko. nga ne. waaw nga xamante ni fi mu nekk Ibrahima moom fu mu gisati mbuus. ku mu koy dencal ñun. ndax xam na ne yéen kay bu ma amee xew Kaolack dama leen di woo ngeen ñëw. mooy loolu te loolu bu ngeen mënta ñëw tamit indil ma saako yi. waaw te loolu de dina tax ba mbuus fi mu nekk nii. dootul takkalati. Spiego perché loro le mettono qua questo è un bustino per mettere l'acqua, ok? Non vogliono buttare via questo qua, questa plastica perché non va via. Ah, perché fa fatica a smaltirsi. Quindi quando tu hai un battesimo o hai una festa, loro vengono ti danno 2 sacchetti, dicono quando bevi l'acqua serviamo questi sacchetti, ok? Quando tu metti là 100 sacchetti dopo la festa, loro vengono qua, li tagliano e mettono questo piantino, può essere limone, mango, può essere tante cose. Dopo un mese, quando è grande così, vengono a casa tua, ti dicono Serinsario, ti avevano dato 100 sacchetti, noi abbiamo riportato 100 mango. Tu fai piantazione, ti dicono dove vuoi che ti lo mettiamo, tu dici dove vuoi. Tu dovresti buttare 100 sacchetti, però hai 100 mango. Perché tu avevi acchiattato. Non la deve... È che è meglio che devi buttare questo sulla terra così senza pulire, meglio che devi raccontare fai per poi. Sì, non la deve. Ni la ko waxe noonu la. kon nag moo nekk noonu ndax sëñ Ibrahima moom italien bi koy rey bu ko defee nag noonu lañ tàbbee ci li nga xam ne muy usine café gi ndax fii maanaam barab la boo xam ne lépp la ñuy def usine café gi moo nekk noonu ñu wan ñu fi ñuy waajalee café gi man bi muy duggee li may njëkk a laaj mooy ndax machine bii di saaf café gi Sénégal lañ ko defaree ñu ne ma Touba Mbacke lañ ko defaree nga xam ne buñ saafee café gi ba noppi foofu lañ koy génnee waaye nag lii nekk lu yéeme
loo xam ne nii day wane na Baye Fall bu ne daa war a nekk ci liggéey sëñ Babacar Mbow wane na yoon yal na yàlla yokk ay leeram nga xam ne fee la ñuy saafee café gi lii de kuñ ko wax ne la Cheikh Ibrahima Fall ba mu nekkee Ndar da daan liggéey tubaab bi di profité di ñëw di jëndum liggéeyam doo ko weddi ndax lii firnde la ci kon nag Baye Fall bu ne la ko war mooy nekk ci ab liggéey waaye fii la ñuy paquetee café gi nga xam ne lépp lu jëm ci café gi muy saaf bi wal bi ak paquetage bi lépp Made in Mbacke Kajoor la nga xam ne amul dara loo xam ne dafa génn biir Mbacke Kajoor kon nag café gi murit bu nekk war nay fexe di ci fàggu ndax dañ koy jaay ci biir réew mi ak bitim réew nekk na loo xam ne képp ku ko am de di ko naan sa xel war naa gën a dal ci liggéey bi ngay liggéeyal Sëñ Touba ndax fa nga xam ne dan na la Cheikh Ibrahima Fall fa la gisee Serigne Touba su ko ay woom jébbalu ci moom fa la ñuy yeesalee café gii di ko defar di ko génnee di ko jaay ci biir réew mi bitim réew café googu ku ko segg di ko naan war ngaa xam ne sa leen liggéeyu sëriñ bi kon nag mu ngi noonu ñu ci woo mbokk taalibe yëpp ndax lii liggéey la boo xam ne mën naa yegg fu ne ci àdduna te yegg na fu ne ci àdduna kon nag noonu lañ jàllee ci li nga xam ne mooy wàllum li ñuy bay ci tool yi loolu bisaab bi la nga xam buñ ko bayee ba pare fii lañ koy indi soxna yi ñoo ciy nekk di ko paqueté moo nekk noonu mu nekk entreprise boo xam ne ñiy dëkk Mbacke Kajoor ñëpp dañ ciy gis seen bopp ndax ñii ñëpp ay yaay booy lañ ak i rakk ak i mag ak i soxna waaye fii la ñuy ñëw di daan seen doole nga xam ne weer bu dee bu ne dinañ am lu yóbbu seen kër faj ci seeni soxla dimbale ci seeni njaboot waaye sàmm ci seen ngor amal ci seen boobu sutura kon sëñ Babacar Mbow bu sëriñ sépp defoon ni moom wallaahi waxuma la jeunes yi waaye amul benn Sénégalais boo xam ne day taxawaalu wala muy ut lu muy liggéey wala muy wër di ñaan ñëpp dañuy nekk ci liggéey te su boobaa la jëfal sëriñ bi di gën a yomb ndax taalibe bi liggéey am addiyaam di ko lew te di ko jëlee ci biir sëriñ bi kooku buñ laajee day dugalaat ci biir sëriñ bi te dara am du génn sëriñ bi ngir sàmm gi muy sàmmal sëriñ bi lii rek liggéeyal ko la kon nag liggéey bi moo nekk noonu ñuy ñaanal bu baax ndax gis ngeen yaay booy yi nga xam ne ñoo newoon ci tool bi ñi am nañ 40 ans ñi 45 ans ñi 50 ans waaye foofu la ñuy ne di daan seen doole loolu nag nekk liggéey bu rëy bu am solo boo xam ne lu manqué la fii kon nag noonu lañ gisee li nga xam ne mooy wàllu moringa bi tamit nga xam ne dañ koy jël wal ko ba moo ko def ko ci ay sachet am na si yoo xam ne dañ koy def comme lipton nga xam boo tàngalee ndox danga ko ciy xooj daal di naan noonu nag lañ jàllee daal di gis Serigne Cheikhouna Mbow nekk xalifa Serigne Babacar Mbow ci oyof ga ci dal ga ci am taalibe ga kii di ku ne kuñ ne waajuram boo ko fekkaan ak taalibe yi doo ko xàmmee boo gisee lii doo ko weddi ngir keroog ñoo boo ko añ ñu koy ñaanal bu baax mu yàgg fi te wér dooley maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina moom buñ daa def ay live sax man ak moom ak Baye Matar ñoo ko daa def par TikTok ci yaatal lu bëri waaye nag dafa am ak pay ndax mboolem ku ko defal loo mën mu defal la loo mën ku ko defal nag loo mënut mu defal la lu la jomb te loolee kat barab bii firnde na ko ndax gannaaw bi nga xamante ne borom Touba Xaadimu Rasuul ma ngi fi ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina Serigne Babacar Mbow mii ci seen ginnaaw mel na moom lañ ci jullee waat te denc ko fii ci wetu barab bi nga xamante ne fa la Cheikh Fall Babul Mouridina jébul ci Serigne bi kon mu doon loo xamante ne kat benn ak cant yàlla kon Serigne Babacar Mbow ñaa ngi ñaan yàlla saa borom yeesal yéen mën de yeesal njëggal ci kawam te wan la ko kat jàmbaar ju tedd jëm du liggéeyal muy Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon nekkati sa yow taalibe bi nag jëkk la la ñeel sa diggante ak sëriñ bi mooy yàlla ndax seen ànd yàlla ko waral boo gisee sax Baye Fall yi bu ñu daan sikkat ci jamonoy Cheikh Ibra Fall ba mu yàgg da ngay dégg ñu gën baasu lii du neen yàlla la bu doon neen gaa yi ñibbi du neen du sore waaw sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeewu ñu di maye yaanu doy dafa tiir falal góor ñi fal ñu ñibbi ah ndax loolu la tax ñu ko daan kànd ak xam na ne seen diggante ak Cheikh Ibra Fall surru ba cay daw mbootum sunu borom la yàllay kese moo cay daw loolu nag xam gi nga bi ko mag ña xamoon nag moo taxoon ñu dal di ñëw nag dal di jébbal seen bopp Cheikh Ibrahima Fall loolu
da ngay gis na après ci ginnaaw gi nag ni ko sëñ Basiiru nettalee nga xam ne wax na ne dafa wax daal ne xakka alayya muridul kabir murid bu mag ba nee na ma xakka alayya muridul kabir a Cheikh Ibrahima Fall xaale lii daane inna awalu ma xaqattu min al ahdi wal baat murid bu mag ba day Cheikh Fall ñii la ma wax daal ne noonu la jébbaloo ci sëñ Bamba daal ne inni nag man mi lam yuxrij nii min bayti ila talabi cheikh muwassili ajidduhu xaalifa nuurul xaq tandafiu amaama sulumatil xalq wa tanbihi ayatul xaq man mi génn ma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul sëriñ bu àgg ci yàlla te man maa àggale léegi nag loolu moo doy waar nag nekkate yow nag murid bi boo génnee yow sa kër ndey ak sa kër baay la tax a jóg mooy sëriñ bu àgg ci yàlla tey àggale ba noppi nag mën laa àggale man nag damay faral di wax fi ne nii àgg ci yàlla xënte woo ko bari na waaye ku àgg xam ne góor ña néew na yombul de waaw ak a jafe sëriñ bi muy ut mooy ku àgg ci yàlla ba noppi nag mën maa àggale ci sunu borom am naanam warul sëriñ buy coow nii rek de في البكاء بي فيك يا الله بسم الله يكفيني اقدر يا الله في البكاء بي فيك يا الله يا من له الامر يا من لا شريك له وسوى الماليات فيك يا الله noonu nag lañ yegsee ci biir dëkk bu sell bii di Touba nga xam boo duggee Lamp Fall ngay njëkk seen waaye nag noonu lañ jàllee wéyale ziar bi di santaat bu baax a baax Serigne Ibrahima Mbodj ci turu yàlla wi moo ci nekkoon bi mu noppee Serigne Saliou jël ci xasida yi ñu koy ñaanal moom tamit li mu bëgg digganteem ak Serigne bi yàlla na ko yàlla defal waaye di santaat Serigne Khadim Mbaye ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ziar bi yàlla na yàlla defal ñëpp tawféex ak taysir dooley maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina jërë ngeen jëf ak ndongole Baye Fall Dieng Wakana Khan